asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar tey incha allahu rabbi ma ñëw fas yéene présenté leen li ngeen gis ni seen écran muy wàllu chaîne yi ak bàgg yi nii yëpp xaalis la amul dara lu mu rax lépp xaalis pur la comme ni nga ko gisee ak xaatim yi nga xam ne itam dañ koy liggéey ci turu Muhammad ak xaatim Souleymane dégg nga ak bi ngeen gis ni alhamdulilah. dégg nga ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci biir bi gis ngeen bi macha allah ay turu yàlla bii dañuy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tam yenn bàgg yoo xam ne dañ ci def xaatim ci biir am na yu góor am na yu jigéen am na ñoo xam ne dañuy bëgg bàgg ak chaîne am na ñoo xam ne dañuy bëgg bàgg rek wala chaîne rek yi ngeen gis ni yu jigéen la pour suñu mbokk jigéen yi nga xam ne dañ koy faral di bëgg mën naa rafet ni sa loxo waaye la mu dëxiñ ci biir moo ëpp ndaxte li buñ koy liggéey dañuy soxla turu nit ki ak turu yaayam ak bëgg-bëggam moo xam da nga bëgg kaaraange da nga bëgg ubbeekaay da nga bëgg wërsëg da nga bëgg tukki da nga bëgg bayre da nga bëgg diggante bu ratax sa diggante ki ngay bëgganteel ndaxte xaatim bi ñu koy liggéey baytu xaal bi si loolu la ñuy dugal soxla doomi aadama bi kon nag mu nekk mbir moo xam ne bu ngeen gisee ñu leen koy wan yenn saa yi jamono ni muy gën di doxee ñuy gis ay yeneen façon gis ngeen ni ngeen gis ni ay bàgg yu tarkala la macha allah yoo xamante ne nii non seulement dafa rafet waaye lim lay jëriñ moo ëpp ndaxte xaalis rek dafa baax nit di ko takk waxuma laa nag ñu jël ko am lu ñu ci def ci biir te man lépp lu ma leen di defal lii day ànd ak ay sangat man dama la jox ay bàgg wala chaîne da nga dem noonu mais dana ànd ak tam ay sangat yoo xam ne nit ki da koy jëfandikoo kon mi ngi noonu moo taxoon tey ma ne naa ñëw wan leen ko ngeen gis ko képp koo xam ne yittewoo na ko bu ñu yónnee message ci suñu numéro boobu noonu di affiché ci écran bi incha allah dinañ xool lañ ci mën rek ñu def ko ci incha allah rabbi di ñaan yàlla dafa ñu jàmm dafa ñu tawféex ubbi suñu buntu wërsëg yëpp yàlla aar ñu sàmm ñu teg ñu ci siraatam mustaqim jubal ñu yàlla musal ñu ci bépp ndog ak bépp balaa kon ñu ngi yem fii ba suba ak jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.